asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi nuyu bokki jullit di bokki taalibe yëpp di yëkkati ay kàddu rek yoo xamante ne li ko tax a jóg du dara lu dul leeral jamono ndax jamono am na muy doxe ndax fan yi ku ne gis na ci internet bi am ñoo xamante ne dañoo wax ne dañuy tabax jumaa ci biir géej gi wax it ne am nañ ci ndigalal sëñ bi ba mu tasaaroo ci béréb yu bari nit ñu bari di ci yëkkati seen kàddu di laaj loolu nag dafa jar leeral bañ xam ne ñoom loolu ñuy wax dara amu ci sëñ bi xamu leen joxu leen digal ñëw nañ comme ni day yëpp di siyaare wane ab photo jumaa ne ko dañoo bëgg a tabax jumaa ma leen bismillah waaye amaa jëmmi nag yëkkati jumaa joo xam ne dañ ko tabax ci biir géej muy 50 milliards ñooñal bi ku ne ci ndigalal sëñ Muntaxa lañ koy jëf ñoo xam ne loolu sëñ bi yoonam nekku ci mbir yi nag dafa xaw a doy waar ndax nit ñi dañoo egg ci kenn ku ne ak say pexe te pexe li ci ëppit pexe yi bëgg a nax nit ñi rek la ndax yu mel noonu day bari lool ñuy woote woo yu mel noonu di wax ci turu sëriñ bi te sëriñ bi fi mu toll ku ne xam na ne yitte ji nga xam ne moom la am jëcc jiitu mooy université Cheikhul Khadim bii nga xamante ne ci la fas yéene defal ko borom ni mu ko bëggee woon te fas ko yéene ànd ak bokki jullit ak bokki taalibe bi yëpp. loolu mooy ndigal li nga xam ne moo jiitu kon jàpp naa ne murit bu mu mën a doon lay sa yitte la ca war a jiitu mooy yitte ji nga xam ne Sëriñ Muntaxa am na ko ci jàngukaay bii te li tax mu am ko ci daa bëgg nit ñi dañ ak riir nit ñi dañ ak riir ndax mën naa li mu bëgg bis bu amee kon li ñuy def lépp dana wàññeeku ndax lu ci baree bare ak ñàkk xam rek moo leen ko yóbbee lu ci baree bare ñañ cee woo ñu di leen ci wuyu ñoom it ak ñàkk xam rek moo leen ko yóbbee ndax mën naa am bu xam jiitu woon ci ñoom kon dana bare ñoo xam ne bu ñu wootee duñ gis kenn waaye ñàkk xam googu nag moo tax sëriñ bi bëgg-bëggam bépp mooy fexe ba taxawal daara ju mag ji fi Tuubaa te mu bëgg mu mel ne daara yu mag ya nekk ca kaw te loola fas yéene nekk ca lay nekk kon kooku ku ne xam na ne amul jotu di joxe ndigal ñuy tabax jumaa ju nekk ci biir géej ñu naan ay 50 milliards te ku ne xam na ne am ndox la koy sëkk ba taxawal ca jumaa yaakaar naa ne bu ko murid yi amoon def ko ci dëkkab Serigne Touba bii ci wàllu ay yoon ci wàllu ndox mi nga xam ne day taa ci biir dëkk bi ci wàllu mbalit mi nga xam ne dañuy bëgg toujours lu ko génne ci wàllu leeraayu dëkk bi kon yaakaar naa ne foofu lañ koy jëmee kon nag bi ñu gëstoo ba xam ñoom ni seen mbir mépp ni mu demee ndax mën nañoo wax ne dimanche démb altine tey ki xamul dara bu ñëwee mi ngi leen fekk ci kër sëñ Touba gi ñu exposé waaye taxut sëñ bi xam ci ñoom dara sëñ bi waxut ak ñoom it benn baat dara waxu ko ak ñoom bu ko defee loolu nag damay bañ mu gën a nax nit ñi ci bu ñuy génnewaat image bi ñu di ko génne gis ne oto sëñ Muntaxa jaar na fi xool na ko Xaadim Jóob taxaw na fa wax ñu tëggee ko nu mu leen neexee damay bëgg nit ñi xam ne daal ñooñu loolu ñu nekk ay pexe la
ay pexe la yoo xamante ne du ndigalal sëñ bi ci seen pexe bopp rek la yuñ mën a naxi nit ñi képp la. loolu rek lañ leen doon leeral ndax yëf yi dafa bari lool ndax bu ñu seetloo rek màggal gi jàll benn waaye taxaw na fi koo xamante ne amoon na problème Matlabul Fawzayni bañ téye woon ko xaw ma fu mu lijjantee indi fi ay ambulance wax ne 60 ambulance te li mu fi indi lépp ku ne xam ne matu juróom-ñetti ambulance juróom-ñetti ambulance yi boo leen docteur yi nga xam ne ñoo ne ci dëkk bi wala ñi nga xam ne ñoo doon saytu màggal gi kenn ku la ca mën a wax benn ambulance boo xamante ne def na dara amut te moom ci boppam day gëstu nañ ba xam ne 60 ambulance la jëlee fi béréb 60 ambulance it benn bu ne 90 litres gaz essence lañ ko autorisé mu mel ne fan yi màggal gi ña ko joxe ñoom loola kooka kon day mel ne moom la mu bëggoon jàll na waaye nag ñu xam ne rek ambulance yooyu muy wax ak loolu muy wër lépp moog waa ji rek ñooy am loolu lépp daal maanaam daal yooyu daal dafa bari ba buñ ci dee wax dana sori lool waaye nit ñi daal ñoo war a am fayda am fulla te di toog tey déglu ndax sëriñ bi moom lu ñu war a jëf dana ko wax ñëpp dégg ko amaa jëmmi nag ku nekk ci yeneen pexe ñëw rek kalaa fexe ba am image su sëñ bi tasaare ko kenn ku ne xool mel na sëñ bi da caa ànd ak moom ñoo xam ne sëñ bi moom lépp lu muy santaane di ko digle da koy wax ñëpp dégg ko ndigal li mu am daal muy ndigal li wér mooy jàngukaayam bii la bëgg ñun ñëpp ñu maase taxaw ci ba mel ni mu bëgg te réer googu bu dañee caaxaan yëpp dana fi jógee ba tax na ñoo ngi sant ñëpp di ñaax ñëpp ku ne amal sa fayday bopp woote yi bari na coow yi bari na waaye nañ am fayda te dal sëriñ Abdou Lahad waxoon na ne murit dëgg day melaw ëkk moom tiitul ngelaw tiitul ngëleen waaye kat meloo xob lu jóg rek fab la fam la dana dugal foo xam ne da nga bëgg a génn te doo génn kon ñun ñëpp nañ góorgóorlu marché tey toog tey déglu ndigal te xam ne nit ñi si nu ñu dunde rek ci lañ nekk pexe yooyu nag nañu xam ne maanaam fas nañu yéene ku fi ñëw te waxal fi sëñ bi loo xam ne du lu sëñ bi wax nga bëgg koo tasaare ci média yi mel na sëñ bee ko wax fas nañu yéene gëstu ko ci sëñ ba mu leeru ne loola sëñ bi yoonam nekku ci ñu fas yéene taxaw weddi ko ba ñëpp dégg ko loolu daal fas nañu ko yéene incha allah jërë ngeen jëf.